fexe ba ubbi ci Tambacounda benn centre boo xam ne dañ ciy tàggat lépp lu jëm ci wàllub xarala muy centre de formation au métier de l'artisanat nekk na lu itteel lool kii di président chambre des métiers bi nekk fii di Abdoulaye Sarr. te bu ñu yokkee seen xam-xam gën leen a organiser dinañu am possibilité liggéey fii ci réew mi mën a gañ ay marché liggéey dootuñu soxla di tukki di dem fenn di nekk ci àll bi di sonn wala di taxawal te loolu yaakaar naa mënuñu ko réussir benn secteur bu dul secteur artisanat parce que déjà dañu fekk ñu ngi góorgóorlu di ñi mën a toog ñu ngi toog di góorgóorlu donc ñooñu boo leen dooleelee dañuy toog. Rokhaya Faye nekk responsable bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu communication réussir au Sénégal benn programme boo xam ni mu ngi aju ci wàllu coopération allemande bi ñaan GIZ nee na ñoom daal bu ñu jàppalee ñi nga xam ne ñoom ñuy yëngu ci wàllum artisanat danañu jàppale ñi nga xam ne itam dañu demoon ci mbëkk mi ba dellu si fii ci Tambacounda. dañu leen di jox kit boo xamante ne ñoom dina leen permettre ndaw yooyu ñu mën a démarrer benn activité bu nga xamante ne dina leen mën a jox xëy éviter leen peut-être ñuy dem di def xëy na laka sudul noonu. waaw kit nag matériel yëpp a ngi ci lépp loo xam ne jumtukaay boo xamante ne permettre na leen ñu mën a def seen liggéey bi nga xamante ne mooy menuiserie loolu moom la ñuy woowee kit. lu ñu mën a jàpp mooy jumtukaay yi nga xam ni sa kublal bi daal dina fay génn ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu mobilier de bureau loolu lépp na dañ ko yóbbu daal di équipé locaux yi nga xam ni waa programme réussir au Sénégal tekki fii jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu doon uti feneen ñu daal di koy defaree fii ci Tambacounda